شكوت أموري وسلب الهزيم لرب القدير الغفور الرحيم شكوت أموري وسلب الهزيم لرب القدير الغفور الرحيم فقل مسكيا لي وابلي منى بجاه النبي الشفيع الكريم وصلي عليه بخير الديار وصلي سلاما عليه. comme ni nga defee rek incha allah di yetle sunu nuyoo daal ànd ak yéen liggéey bi di ci ndokkeel incha allah waaw incha allah ñoo daal ni yësluwaat rek ak fas yéene comme ni nga defee rek at mu nekk ci waxtu wi rek ñu daal di ñëw daal di ànd ak yéen liggéey bi comme ni ñu koy defee rek ba bët set incha allah waaw incha allah incha allah alhamdulilah سقامي وفادي الخمور ولا تنسيني خلي مهلكا ولا تبدعني بكوني لعين فإني لهيم أسير الهوى واسر ولكن إلهي